salaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub li ko dale ci sunu njàng mu jëkk ba fi tey nu ngi doon jàng ci yàlla ak yoonam bu jub bi. gisoon nanu Adama ak Awa, Kayin ak Abel, Set ak Enok, Noyin ak niti jamonoom ak Nimrod ak sororu Babel. ñu néew ci sunuy maam ñoo jaar ci yoonu njub yàlla tëral. lu ëpp ci ñoom dañu tànnoon topp seytaane ak yoonam bu jubadi. tey ji nag agsi nanu ci nettalib koo xam ne turam siiw na lool ci kàddug yàlla te amoon place bu am maana ci pexem yàlla ngir jot doomu aadama. nit kooko ngi tuddoon xaritu yàlla ak baayu ñépp ñi gëm. ndax xam nga ku mu doon? mooy yonent yàlla Ibrahima. mbind mu sell mi wax na lu bare ci moom. turam feeñ na ci mbindi yonent yi lu ëpp 300 yoon. kon nag bu soobee yàlla tey jii ak ci njàng yi di ñëw dinanu gëstu ba xam li mbind mi xamle ci ki ñuy woowe xaritu yàlla. tey nag fas nanu yéene gëstu ci ndoortel nettalib Ibrahima ba gis ni ko yàlla woowe ak lu tax mu woo ko. bala nuy tàmbali war ngeen a xam ne ci bu jëkk Ibrahima tuddul woon Ibrahima waaye Abram la tuddoon. fileeg ñaari njàng dinanu gis lu tax yàlla soppi turu Abram mu nekk Ibrahima. wante tey nanu denc ci sunu xel ne Ibrahima ngi jëkkoon a tudd Abram. ci saar 1 ci téereb njaalbeen ga danu ci gis ne Abram ci askanu Sem la bokk. ndax fàttaliku ngeen Sem, Kaam ak Yafet? ñooy 3 doomi Nooyin ya. ci diggante Sem ak Abram amoon na 10 giir. baayu Abram mu ngi tuddoon Tera. mbind mi nee na Tera moo jur Abram, Nakor ak Xaran. te Xaran moo jur Lot. Lot doomu magu Abram la woon. baayu Lot dafa faatu woon. jabar Abram moom mu ngi tuddoon Sarayi. Sarayi nag mënul woon a am doom, jurul woon jenn sax. Abram ak Sarayi ñoo bokkoon baay waaye bokkuñu woon yaay. Abram ma nga dëkkoon cib dëkk bu ñuy wax Ur ci réewum Kalde mi ñuy wax tey Iraq. dëkku Abram sorewul woon fa Nimrod doon fexe tabax dëkku Babel ak sororam bu kawe. fekk booba waa réew ma ay xërëmkat lañu woon. baayu Abram xamul woon yàlla aji wóor ji. te noonu Abram moom itam xamul woon yàlla. ci biir lëndëmu bàkkaar la juddoo woon ni doomi aadama yépp. waaye mbind mi won nanu ne amoon na bés yàlla aji sax ji feeñu Abram di wax ak moom. war ngeen xam ne ca jamono yu jëkk ya yàlla doon na wax léeg-léeg moom ci boppam ak nit ñi ndaxte amaguñu woon mbindi yonent yi. wante ci jamono jii nu tollu yàlla dafay wax ak nit ñi jaare la ko ci mbind mu sell mi. looloo tax soxlaatunu baat buy jibe asamaan mbaa peeñu mbaa malaaka ngir xam yoonu njub wi. kuy gëstu ci mbind mu sell mi yaa ngi déglu baatub yàlla. nanu déglu léegi li yàlla waxoon Abram ci saar 12 aaya 1 mbind mi nee na. am bés aji sax ji ne Abram, jógeel sa réew ci say mbokk ak ci sa kër baay te nga ñëw ci réew mi ma lay won. ndax dégg ngeen li yàlla santoon Abram? mu ne ko mu jóge kër baayam tàggoo ak i mbokkam génn réewam te dem toxu ci réew ma ko yàlla naroon a won. ci xalaatu nit li yàlla santoon Abram metti na lool. wante yàlla dafa ko façon yéene barkeel lool. nanu jàngaat léegi aaye bii ak ñaari aaye yi ci topp ba xam lu tax yàlla woo Abram mu toxu dem ci meneen réew. aji sax ji ne Abram, jógal sa réew ci say mbokk ak ci sa kër baay
te nga ñëw ci réew mi ma lay won, dinaa def ci yow xeet wu bees wu yaa di la barkel te màggal saw tur, te dinga nekk buntu barke. ku la barkel ma barkel ko, ku la moolu ma alak ko, te xeeti àddina yépp dinañu barkelu ci yow. lu tax kon yàlla sant Abraham mu taxu dem meneen réew? lii moo tax yàlla façon na yéene def ci Abraham xeet wu bees wu yonenti yàlla yi ak musalkatu àddina si nara soqi ko. looloo taxoon yàlla dig Abraham naan, dinaa def ci yow xeet wu yaa te dinga nekk buntu barke, te xeeti àddina yépp dinañu barkelu ci yow. ndax dégg ngeen loolu? dëggu gu am solo ngi nii. yàlla tànnoon na Abraham ngir mu nekk baayu maam ya nara indi ci àddina ramukat bi yàlla dige woon. ramukat boobu dafa waroon a nekk musalkatu xeet yépp, ngir képp ku ko gëm mucc ci nootaangeek bàkkaar, seytaane ak safara sudul fay mukk. noonu gis nanu ne bi yàlla dee woo Abraham dafa doon jëme kanam pexem ngir yónni musalkatu bàkkaarkat yi ci àddina. Abraham moom ci boppam nekkul woon musalkatu àddina si, waaye moo doon kiy nekki baayu xeet wi musalkat bi di wàcce. kon nag loolu mooy li yàlla digoon Abraham, ci kaw mu génn réewam dem ba fa ko yàlla wax. lu ngeen ci xalaat? ndax Abraham déggaloon na yàlla? nanu déglu li nu kàddug yàlla wax. nee na, noonu Abraham dem na ko aji sax ji waxe woon. ba muy jóge Karan, booba Abraham amoon na 20 at ak juróom. Abraham jël ak moom jabaram Saray ak Lot doomu magam ak alal jamu dajale woon yépp ak jaam ya mu jënd ca Karan. ñu jóge fa jublu réewum Kanaan. lu taxoon Abraham déggal yàlla ba dëddu kër baayam ak diineem? lenn rekk a tax. Abraham dafa wóolu yàlla. Abraham xamul woon fan la jëm sax, waaye gëmoon na kàddug yàlla mi ko ne, toxul, soo toxoo dinaa la barkeel lool. Abraham wóolu yàlla daldi gàddaay réewam naka ko aji sax ji waxe woon, te yàlla ci takkuteem jiite na Abraham ba réewum Kanaan mi ñuy wax tey Palestine wala Israël. noonu mbind mi ne, ba ñu fa eggee Abraham daldi jaar ci réew ma, booba waa Kanaan ñu nga woon ca réew ma. naka noonu aji sax ji feeñu Abraham ne ko, réew mi dinaa ko jox ñi jóge ci yow. kon yàlla mi dige woon def Abraham muy baayu xeet wu bees, léegi mi ngi ko doon dig it réew mu bees. moom la yàlla bëgg wax bi mu feeñoo Abraham dig ko ne, réew mi dinaa ko jox ñi jóge ci yow. am nanu fii leneen lu raw xelum nit. réew moomu tuddoon Kanaan, waa dëkk baa nga ko feesoon. naka la ko Abraham ak askanam mënoon a moome nag? Abraham amoon na 20 at ak juróom. jabaram 20 at ak juróom, te amul jenn doom. ndax ñaari màggat ñooñu dinañu am doom ak askan bu daj réew mépp? naka la loolu mën a amee? nanu fexe misaal li yàlla digoon Abraham. dafa mel ni su amoon màggat mu amul doom mu jóge réew mu sore gane ci Sénégal, mu ñëw ak jabaram ju màggat ju mënatula ëmb sax. bi mu fa agsee am ku ko wax ne, benn bés dinga moom réewum Sénégal yow ak sa askan. màggat moomu kon dina reetaan waaji te naan ko, dangay jaaxaan rek waaye sama waay, sama askan dina moom réew mii, awma askan sax, màggat laa te awma doom, te sama jabar it mënatula am doom. nga may wax naan sama askan dina law te moom Sénégal, xanaa wéeruloo? xëy na misaal mi xaw na doy waar, wante ba tey loolu mooy li yàlla digoon Abraham, moom mi màggat te amagul woon jenn doom, am it jabar ju mënatula ëmb. déglu leen li ko yàlla dig ci saar 13 mu ne ko,
réew mi ngay gis mépp yow laa koy jox ak ñi jóge ci yow ba faaw. dinaa leen barkeel ba ñu tollu ne peppi suuf si. ku bëgg a wàññi saw askan na jëkk a wàññi peppi suuf si. jógal te wër réew mi ci ñeenti xeble yépp ndax yow laa koy jox. mbokk yi ñu déglu, ndax yàlla defoon na li mu dige woon? ndax def na xeet wu yaa ci Abram? ndax joxoon na askanam réewum Palestine? aha kay, ci njàng yi di ñëw dinañu gis ne Abram mooy baayu xeetu yawut yi, te ci moom lañu donne réew mi ñuy wax tey Israël. noonu mbind mi ne Abram nag gannaaw ba ko aji sax ji feeñoo mu daldi defar rendikaayu sarax ngir màggal ko. ba mu ko defee mu jóge fa jëm tund wi féete ci penkub dëkkub Betel samp fa tàntam. mu defar fa itam rendikaay ngir màggal aji sax ji daldi ko woo ci turam. lan la Abram jëkk def ba mu àggee ci réew mu bees mi ko yàlla digoon? lii rendi woon na mala lakk ko ci rendikaay ba mu defaroon. ni ko Abel ak Set ak Enok ak Nooyin defe woon, Abram itam jébbaloon na yàlla ay saraxi deret. lu tax sarax yooyu? lan moo leen waral? ndaxte yàlla farul woon yoonam wi tëral ne bu deret tuuruwul mbaaluk bàkkaar du am. Abram ni doom aadama yépp bàkkaarkat la woon, wante yàlla mënoon na jéggal Abram ay bàkkaaram ndaxte gëmoon na yàlla ba indil ko deretu sarax si doon misaal ramukat bu sell bi naroon a ñëw ci àddina ngir dee ci palaasu bàkkaarkat yi. sunu jot léegi mu jeex, waaye li nu jàng tey lu am maanaa lool la te mata fàttaliku. ndax xam ngeen léegi lu taxoon yàlla woo Abram mu dëddu këru baayam tox ci meneen réew? waaw, yàlla dafa façon yéene def ak Abram xeet wu bees wu naroon a nekk buntu barke ci xeeti àddina yépp. li yàlla façon yéene def ak Abram dafa dëppook yéene ju rafet jamu yëgle woon ca toolu àjjana keroog ba sunuy maam Aadama ak Awa bàkkaare. ndax fàttaliku ngeen ni yàlla dige woon ki naroon a gane ci àddina ngir goreel doomu aadama ci dooley bàkkaar ak seytaane? 2,000 at gannaaw Aadama ci jamonoy Abram gis nanu ne yàlla fàttewul li mu dige woon. gis nanu tey yàlla ci takkuteem ni mu woowe Abram ngir mu nekk baayu xeet wi musalkat boobu nara ganesee àddina. looloo taxoon yàlla dig Abram ne ko, dinaa def ci yow xeet wu yaa di la barkeel te màggal saw tur, te dinga nekk buntu barke. ku la teral ma teral ko, ku la moolu ma alak ko, te xeeti àddina yépp dinañu barkeelu ci yow. ndax jàpp ngeen bu baax seen njàngum tey? may leen nu sànni leen ñaari laaj yu tënk li ñu jàng tey. laaj bu njëkk bi mooy, lu tax yàlla sant Abram mu toxu dem ci meneen réew? lii moo ko waral. yàlla dafa façon yéene def ci Abram xeet wu bees. ñaareelu laaj bi, lu tax nag yàlla bëggoon a def ak Abram xeet wu bees? ndaxte ci xeet woowu la yàlla façon yéene jaarale yonent yi ak ci mujj ga ramukat bu sell bi moom ci boppam. noonu ci tënk gis nanu ne bi yàlla dee woo Abram ngir mu topp ko, dafa doon jëme kanam pexeem ngir wàcce ci àddina musalkatu bàkkaarkat yi. kon nag mbokk yi, fii lanuy yem tey. ci njàng mi di ñëw ndegam neex na yàlla, dinanu gëstu ci nettali bu doy waar ci lu jëm ci Abram ak Lot. su ngeen amee laaj ci li nu jàng tey, wala su fekkee itam ne ay téere ci mbind mu sell mi ñoo la soxal, nanga nu bind nu yónnee la ay téere. sunu adresse mooy yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen denc ci seen xel li yàlla digoon Abram naan, dinaa def ci yow xeet wu yaa
di nga nekk buntu barke te xeeti àddina yépp dinañu barkeelu ci yow